maa ngi tudd Mor Seck dëkk fii ci Touba bokk ci association électricien bi nga xamante ni bii ñoo fi représenté électriciens yi. li waral ndaje mi nag mooy comme li ko daan waral rek suñu diggante ak électriciens yi mais en même temps suñu diggante ak COSSUEL mais par commence dañuy sant électriciens yi nga xam ne déplacé wu nañ ci région yëpp ñëw fii assisté ñu ñoo ngi leen di sant bu baax association yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di remercier ci déplacement bi. di sant it assistance bi parce que wax dëgg yàlla am na solo boobu ba léegi ñu ngi toog di ñu xaar ñoo ngi leen di sant ndaje mi li ko waral mooy ñun suñ objectif dañu ne dañuy regrouper tous les électriciens bâtiment et industriels loolu mooy suñ objectif. loolu moo tax ñun xam ngeen ne dañu am philosophie bu màggalu Touba jubee ñu toog waxtaan xool yan direction la ñuy jaar fii ci suñu dëkk. tey nag li nga xam ne moom la électriciens yëpp maase di ko jooy moom lañ bëgg a gën a feddali suñ kóllëre muy suñ diggante ak COSSUEL. depuis bi mu duggee ba léegi électriciens yëpp dañ leen a wax ñu téye seen bopp bu kenn dem def foofu demande depuis un mois ñoom ñu ngi ñëw defe naa li jàll ci ay demande matul 5 loolu moo tax ñu dajale électriciens yi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi ak yi nekk ci yeneen régions yi pour ñëw teew remercier leen ba pare xamal leen ne leen mot d'ordre bi ñu xam ne moom lañ lancé woon ñu ngi koy continuer di ko def remercier leen sant leen gën leen a encourager ci taxawaay bi. ñun électriciens yi lañ jàppoon démb ba tey bâtiment bu ñu ko installé dañ koy wan ginnaaw dem ci biir installation bi nag lépp lu norme bi laaj nañ ko respecté nañ ko def mais ñaar yi amuñu temps benn di assister chantier bi pour nga koy contrôler amuñu temps deuxièmement mooy du ñu jël suñu pièce carte d'identité di ko yóbbu fenn di fa def demande loolu moom wax nañ ko waxati ko te duñ ko mas a def. loolu lañ bëgg a feddali rek leeral ko xam ne tardement yi am ci demande yi ak nit ñi ñàkk courant bi ci ñun ci ñim doon xam nañ mooy ñu xam ne li ñuy woote rek ñi ko jiite du pour ñoom ñi ko jiite du pour ñoom parce que ay mag lañ yoo xam ni mën nga ne seen wàllu wéy na suñuy xeex xale yi topp seen ginnaaw moo tax. appel bi ñuy lancé mooy képp koo xam ne dem nga def demande ñaar moo mën a nekk xamoo parce que jël sa pièce carte d'identité joxe ko te dossier bi ñu ko booleel wala rapport bi ñu ci def ba léegi xamoo lañ ci bind loolu tout le temps dañuy wax ne danger la kon ku ko def rek xamoo lu tax nga def ko ki koy def nag ñu ngi koy yee keneen ki nga xam ne moo koy def tamit gañe ci xaalis. parce que gis nañ ay éléments yoo xam ni nee nañ dañuy encaisser ñu fay leen benn 50 000 pour ñu dem defal client bi demande ñu ngi leen di xamal ne loolu nag risque bu nekk mën nañ leen cee fekk parce que ki leen di contrôler moom jëlul garantie attestation bi mu leen di jox bu leen ko vérifier bu baax dinañ ko leeral amul benn référence bu ci génn ci ñoom kon yow électricien bi yow la ci say filiation nekk kon li am solo mooy nga xam li ngay def nga def ko bu baax. fii may waxee yow nii rek su fekkoon xeex bi jeex na du tee dana ko gàllankoor instant bii may waxee yow. parce que Sénélec bu la waxee yéen demande la jël classé ko xamul nu mu toll liñ mujj a dégg ci ñoom nee nañ am nañ perte boo xam ni biñ duggee Touba ba léegi mosuñ ko am kon fii may waxee yow nii rek su fi yëf yi ñamoon sam du tee day gàllankooru waxuma la nag mu avancé waat quelques jours ci kanam. procès bi dafa fiableul mënuñ ko bëgg parce que arnaque moo ci jiitu ak tardement mais du lu leer.